jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo seen bi di Buzz Actu 221 moom mi fi nekkoon député ci 14e législature bi war a nekkaat député ci 15e législature bi la nekk député li nga xam moo di député CEDEAO di wéy turu Mouhamed Sagna ñu gën kaa xamee ci Guy Marius Sagna daal dinay sàkku bu baax ak jéggalu bu baax jëmee ci ñi nga xam ne ñoo di autorité français yi ci coow li nga xam ne amoon na Thiaroye 44 waaye ca loolee mu daal di xamle ñi nga xam ne ñoo di état bu français mus ñaa nangu benn yoon li nga xam ne moo di seen responsabilité ca loolee daal di xamle jamono guñ toll nii dañ daal di war a présenté wu daal di jéggalu askan bi publiquement ca loolee moom député bi di Mouhamed Sagna ñu gën ko xamee ci Guy Marius Sagna daal di ne xamle bu baax a baax mun nañ ne président bu France di Emmanuel Macron daal di gis ne ginnaaw bi nga xam ne mun nañ ne daal di ne justifié wu ci li nga xam ne mënatul ñëw benn yoon ci mim réew di Sénégal néegi ni suba ci waaye nag ca loolee daal di xamle dafa war a nekk nga xam ne ak lu mënta am ak lu jiitu dafa war a daal di présenté wu bu baax a baax jéggalu askanu Sénégal wala kat askan lëmb ci li nga xam moo di ak présenté des excuses officielles waaye ci loolee daal di xamle ci période bi ñu toll ni mu nekk période tragique bi nga xam ni daal di am ci état colonial di histoire bi nga xam ne kenn du ko fàtte ci massacre bi nga xam ne amoon na ci Thiaroye boobu la muy Thiaroye 44 ci commémoration bu 80e anniversaire boobu li nga xam ni mën nañ ne néegi ni suba la ko Sénégal di war a feetal fii ci mim réew di Sénégal waaye nag moom mi nga xam ne moo di Guy Marius Sagna daal di xamle kii di Macron dafa war a daal di jéggalu ba loolee sax daal dina xamle waaye nag lu mënta am ba am ci li nga xam ni waroon naa teew te teewul benn yoon dafa war a jéggalu loolee bu baax ci anniversaire boobu bi leen ndax kat moom daf cee war a teew bu baax a baax waaye kat daal dina xamle Thiaroye 44 googu gi leen nekk na mbir bi nga xam ni mën nañ ne ku ci mënta am la ak lu ci mënta am ñu ngi xaar bu baax a baax ngir kat ñu moom mu daal di jéggalu ndax état bu France dañu war a jéggalu ndax kat massacre boobu la di Thiaroye 44 ñoo daal def lu mel mu nekk acte bi nga xam ne luñ daal di ñaaw la ba tax na Guy Marius Sagna moom tamit lu mu daal di ñaaw la ci France rawatina Macron ñàkk teewam bi nga xam ni def na ko nar na ko def ci boobule cérémonie waaye ci loolee mu daal di xamle moom Guy Marius Sagna Thiaroye 44 nekk 1er décembre 1944 nekk na mbir bi nga xam ne épisode bi nga xam ni épisode bi tragique la ci lu jëm ci wàllum histoire coloniale ci rawatina ci réew bi di France Afrique waaye nag lu ci mënta am ba tey jile mën nañu yooyu les tirailleurs sénégalais nekk ay vétérans waaye nekk ay seconde guerre yi nga xam ni guerre mondiale woon ñu daal di leen rey bi ñaaw ci ak trouble bi nga xam ni colonial français ñoo ko daal di def waaye nag lu ci mënta am ba am moom nag mu ngi daal di xamle ak loolee leen lu dul ginnaaw ba nga xam ne ñoom état bu France dañu daal di waxoon ñii ay tirailleurs dañ leen ñëw indi leen fii ngir kat daal di leen verse jox leen seen xaalis bi ak li nga xam ni moo di seen passion yooyu yi leen mu nekk acte yi nga xam ni tas yaakaar dëgg la ba pare rey leen mu nekk mbir yi nga xam ne lu mu daal di ñaaw la moom député bi la waaye nag daal di ne xamle ak lu ci mënta am ba am ci acte yi nga xam ne ak gestes yi nga xam ne dafa gis ni dafa multiplier wu waaye nag loolee dafay tax na mu daal di xamle moom dafay sàkku bu baax baax droit daal ak mun a am ci ak leeral bu mat sëkk waaye état bu France moom nag gis nañu musul taxaw benn yoon ma daal di officialisé wu jëm ci li nga xam ni moo di nangu li nga xam ni moo daal di am ba pare daal di présenté wu publiquement daal di jéggalu boobule événement bi nga xam ni amoon na mu nekkoon le 1er décembre 1944 fi nga xam ni moo di Thiaroye waaye nag loolee nekk na mbir bi nga xam ni luñ daal di ñaaw la ba tax na député bii la chargé wu na bu baax jëmee ko ci ki nga xam moo di président bu France ginnaaw moom daal dina xamle woon dina teew ba tey jii mu daal di joxe ab ngantam di xamle ak ministre moo di teew waaye lu ci mënta am ba am moom Guy Marius Sagna yàq na lu mel ni xeme ki nga xam moo di Macron te daal di xamle ñoom ñi le mën nañ ne dañu war a nekk ñi nga xam ni ñu daal di jéggalu publiquement la lu ci mënta am ba am suba daal lañ ko war a daal di féete mu nekk 1944 1er décembre ak rawat na ba ci li nga xam moo di 1er décembre 2024 mu nekk acte yi nga xam ni autorités yi yees yi gis nañu matuwaay ak Pastef bi nga xam ne jël nañ ko ngir kat daal di wane bu baax a baax delluwaat njukkal ñi nga xam ne ñoo di seen maam yooyu yi nga xam ne ñoo demoon foofee ca guerre googule ngir mën a dimbali France bu baax a baax lu ci mënta am bu leen di fàttee abonné aimer partager commentaire like ndax kat saa su ne dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la Buzz Actu 221